gars yi di waxee man sama bopp j'ai été contacté par moom laay tëjee ah j'ai été contacté par les autorités guinéennes je parle en français j'ai été contacté par les autorités guinéennes donc yi nga xam ni ils préparent des élections présidentielles en décembre donc dañ ma bëggoon jël en tant que je sais pas benn bouclier pour parce que bon je vais vous expliquer un peu. Ils ont contacté certains leaders, je dirais, ou bien certains patriotes, ou bien, je dirais, certains influenceurs, ou bien des liveurs. Donc, man, peut-être, le gouvernement guinéen a vu que dama am impact ci peuple bi, dama am bon samay wax dafay am impact wala damay poser lourd ci population bi, etc., etc. Donc, ils m'ont contacté. Bu ñu ma contacté dañ ma xamal comme quoi que Cellou Dalein Diallo ok moom mi ngi Sénégal il rassemble les Guinéens les Peuls et tout ça te président Guinée moom bëggul Cellou Dalein Diallo ñëw donc ci élection présidentielle yi moom moo bëgg a dem moo bëgg a bokk ci élection yi moo bëgg a dem donc il a trouvé que les Guinéens du Sénégal dañ koy saaga dañ koy contre dañ koy xeex et dafa jàpp ni Cellou Dalein Diallo opposant bi dafa yor xaalis mooy financé booy Guinée nekk Sénégal ñu koy xeex di ko defal live di ko saaga donc à un moment donné à travers ay conseils am il a vu que dafa ma soxla pour man tamit ma taxaw di ko xeexal biir Sénégal contre ay noonam mooy pël yi contre leen xeex leen parce que pour maanaam doon représentant am quoi le président Doumbouya. Mais quelque chose, ben, une proposition, comme je l'ai dit ici, je l'ai rejeté catégoriquement. Parce que moi, je suis un panafricain et je me mêle au problème réewi, problème interne réewi, je me mêle. Man, si je Afrique unie, lay donne, comme nous Amérique donne, comme nous Europe donne, etc., etc. Nous Afrique dañ donne. Donc, man, gisuma ay xeet gisuma kii moo gën kii gisuma non gisuma loolu bu politique weesoo man Afrique moo ma yitteel Afrique booloo parce que panafricain laay woote donc je ne suis pas dans ça bokkuma ci idéologie boobu donc je l'ai regretté catégoriquement du ma dugg ci problème muy réew donc il m'avait vraiment proposé de m'acheter un billet d'avion je sais pas high class ou bien classe je sais pas c'est pas important pour moi bon donc dañ ma waxoon ne ma dañu président bi def ma bëgg a gis bu fekkee pare naa ñoom ñu yónnee ma billet high class ma ñëw Guinée toog ak président bi waxtaan ak moom des propositions pour ma def live xeexal ko contrer les Peuls blabla Cellou Dalein Diallo imaginez-vous man en tant que sénégalais panafricain muy dugg ci ay problème mu Guinée ba ciy wax ba ciy xeex ba ciy nangam donc ouais c'est y a Cheikh Bara y a moi y a aussi bon quand soxla ma koy wax parce que wax nañ ma ñoom ku ñu wax mais y a aussi mon ami et frère ki nga xam ne moom mooy non kële wax nañ ma bon wax nañ ma sax ne ma dafa accepté moo tax mais man intéressé wu ma duma sax jaar ci turam mais il y a en tout cas am na ñu contacté 4 à 5 ñuy contacté yoo xam ne dañoo président Guinée bi dafa bëgg ko jàppale ci loolu dafa bëgg ku ko jàppale ci combat boobu donc ñoom décembre lañuy def seen élection et tout ça même Tahirou Sarr aussi ils l'ont contacté parce que man bu ñu ma contacté woo naa Tahirou Sarr le lendemain ba laaj ko ne ko mais parce que wax nañ ma sax ni ñoom contacté nañ ko c'est pas Tahirou Sarr qui m'a dit ko contacté nañ ko ñoom moo xamal ni ils ont contacté Tahirou Sarr donc après j'ai appelé ce même jour c'était ça fait 2 semaines
m'a contacté Tahirou Sarr, on en a parlé, mais il m'a dit qu'il a rejeté lui aussi catégoriquement offre boobu noonu moom Tahirou Sarr. Il a rejeté, comme il me l'a dit, il a rejeté catégoriquement offre président Guinée bi. Donc voilà, ci lu ma xam c'est vrai, ils ont contacté Tahirou Sarr, ils ont contacté Cheikh Bara, ils m'ont contacté, am na kenn kuñ contacté tamit, bon kooku ñu ne ñoom nee nañ kooku moom accepté na offre ba voilà mi ngi joob ak ñoom ba je sais pas intéressé wu ma mais man daal lu may bëgg a wax daal mooy bokkuma waaw bokkuma ci loolu man je suis un panafricain, je réclame l'Union africaine, je réclame la libre circulation des biens des personnes, mais je rejette pas aussi ay cartes de permis de travail ou bien des cartes de séjour, ça je le rejette pas. Donc voilà, dëkk jàmbur daal sawaay maanu laa ci am quoi, waaye surtout politique interne jàmbur moom maanu laa ci am quoi, sincèrement. Donc voilà, donc man du ma juger kenn. J'ai la possibilité de parler avec Tahirou Sarr, je l'ai parlé. Je l'ai parlé et que li ma expliqué leer na waxtaan nañ ci lu bari. Il n'a pas voulu aller là-bas, il n'a pas voulu travailler avec lui. Donc voilà, lu ma wax laa jàpp moom laa sekk ak moom, duma imaginer leneen, duma ñaaw njortu, damay rafet njortu. Li ma wax moom mooy quand les autorités guinéennes m'ont contacté pour ma jàppale leen ci loolu pour ñu liggéey, j'ai refusé catégoriquement. Et après ci guddi gi où je l'ai appelé, on a discuté. Moom nit wax na ma tolluwaayam, expliqué na ma ni il a catégoriquement rejeté. Liñ ma proposé même chose lañ ko proposé, des billets d'avion, ñëwal ñu waxtaan etc., mais il a refusé. Man moom sama yoon nekku ci, sincèrement sama yoon nekku ci. Ils n'ont qu'à gérer leurs problèmes. Voilà, kon gars yi kontaan nañ jaajëf yàlla na yàlla def jàmm, yàlla na yàlla def ndam waay, yàlla na yàlla suturaal lépp lu ñu bëgg ci Sénégal, yàlla na ko yàlla def. Together, ensemble, nous vaincrons. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Peace and love.